jaaro ana lan lay jaaro di jëriñ nit bi ñu sosoo ba tey ñu ngi gis ay kilifa di takk ay jaaro ay buur président nitu daraja yi ñi nga xam ne yàlla may na leen seraanga nekkul nag jël jaaro rek takk sa loxo moo tax ñuy wax déedéet ndax la nekk sa biir moo tax ñuy wax xam-xam yi nga xam ne moom leen yi def sa biir jaaro bi nga xam ne dañ ko liggéey si ay xuwaati murabbax ay xuwaati musallas ak itam ay mbir yoo xam ne dañ koy liggéey si biddiwu nit ki ndax dañoo toll si jamono yoo xam ne pour nga am sa am di yokk sa liggéey yàlla def si barke nga ubbeeku yëkkatiku ñu bari tey moom la ñu bëgg te ku nekk di dund si àddina bëgg nga yëkkatiku bëgg nga am bu sedd bëgg itam yàlla dafa la tawféex bëgg nga yàlla dafa la taysiir bëgg nga di am ay teraanga àddina bëgg nga am ay kër bëgg nga am ay oto bëgg nga di faj yenn mbir yi bëgg nga di dagg bu mu gàccee yi comme ni ñu koy waxee bëgg nga itam yàlla di la aar di la sàmm bëgg nga tam am kaaraange dëgg bëgg nga mucc bépp liggéey boo xam ne yaa ngi koy liggéey rek si kàttanu yàlla da si def barke mu nekk nag ay jaaro yoo xam ne da ngeen faral di dégg mulku Suleymaan ndaxte xawaatim Suleymaan ñun bu ñu koy liggéey dañ koy boole ak mulku Suleymaan bi nga xam ne day ànd su boobaa du bokk ak xawaatim bi dana am yeneen façon yu ñu koy liggéeyee yi li ma leen wan nii nag yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu góor nga wala jigéen mag wala ndaw lii yow mu may déglu war nga ko am ndaxte ay xam-xam yoo xam ne la maam yi ñoo ko fi bàyyi woon mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon borom xam-xam yi itam jàngale ko kon duñ ko téye ñun kenn kese képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ma déglu incha allah da nga ittuwoo ko tax soxla ko ak bépp métier boo mën a métier woon nag laa la wax ba nga ubbee ko sa àddina ba nga am teraanga ba nga am ay yëkkatiku ba nga am tawféex ba nga dund ba dee si teraanga ngay dund ba nga dund ba dee itam di nga am wér képp ku la liggéey dana dellu si koom di nga am kaaraange te itam sa àddina lépp dana ñoŋ si kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah nga xam ne lii bu ñu koy liggéey du nekk dañuy jël jaaro la jox la ko lii ngeen gis ni yëpp day ànd ak moom di ay cuuraalu yu yéeme yoo xam ne dañ koy liggéey nga xam ne benn bi day dox si wàllu ubbeekaay moom si suba gi nga koy jëfandikoo boo xëyee beneen bi itam par guddi nga koy jëfandikoo balaa ngay tëdd moom si wàllu kaaraange lay dox moom da lay dimbale da lay aar sàmm la beneen bi nag si wàllu ubbeekaay la mooy bi ngay laal pour suba kon ak butéel boobu ngeen gis butéel ba ndaw boobu itam saafara la bu ñu liggéey itam si ay ayat alquran ak ay mbir yu bëri yuñ boolee nga xam ne nit ki itam da koy raayoo sa suba bu xëyee kon ni ngeen gisee nii ñu ngi koy liggéey si sa tur ak sa tur yaay ndaxte si leen xamee sa biddiw sa tabian xam ban couleur yi jaaro nga war a takk ban couleur mooy gën si yow xam itam lu mu war a ànd ak yépp ñu liggéey ko ba mu sell ñu jox la ko fépp foo mu ti nekk si àddina bi itam dinañ la ko yóbbante jox la ko soo ko jotee dinañ la wax ni nga ko war a defee waaye ma lay digal yow mu may déglu maa ngi lay ñaan moo xam am nga sa xarit moo xam am nga sa mbokk moo xam am nga sa famille ku mënti doon rek fexeel lii nit ki am ko ndax lii am ko da lay jëriñ da lay dimbale benn rek doy na nga di ko takk sa loxo ñun nag du yem rek jël jaaro rek liggéey ko nii joxe ko déedéet comme li ma leen wax jaaro bi am na lu muy àndal kon képp koo xam ne nag soxla nga ko te ittuwoo ko buñ ci déggantee si numéro bu 76 605 63 19 am na whatsapp mu ne la ko liggéeyal fépp foo may nekk ñu yóbbante la ko incha allah kon tey lii laa ñëw ne dana ñëw séddoo ko ak yéen ñu ngi jéem a yem fii di ñaan yàlla dafa ñu jàmm ak tawféex képp ku ut yéen yàlla may la képp ku nekk si ay jafe-jafe yàlla génne la si asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu